yàlla de moo leen fal kenn jàppalewu leen ba mu gënee metti wéetoon nañ ci askan wu néew doole yu donc sénégalais lamdaay ñoo ci àndoon ak ñoom yàlla nag bu naree def dara te xam ne moom rekk yàlla du bokk ak kenn lenn tabaarakallazi bi yadihil mulku la wax wa huwa ala kulli shay'in qadir yàlla nee na maanaam man maa sañ a bàkku man nguur sama loxo képp la ne bu fekkonte ne nag bi nga xamee ne moom mi ngi falu benn lobi jàppoon na ci kooko tey danaan man mii maa tax mu falu man mii waaye yàlla daa dogal moom dafa ñëw raxas yàlla dafa raxas terrain bi dégager ñëpp waaw képp ku ñuy wooyee kilifa diine nga bañ taxaw fële bu ñuy damm ak bu ñuy rey ak bu ñuy tëj ak lépp nga maandu ci pattirlu ci ànd ak ki fi nekkoon lu bi am doole journaliste yi yor seeni big di bind di joyal ci ki fi nekkoon di ko waxal lu baax moom ñu koy waxal lu bon di ko jiiñi terroriste di ko jiiñi sàcc jàpp tëj lu bon lu nañu yàq leen boobu yàlla moo nam ne ëllëg bu ma amee ndam bu amee ndam dañuy xam ne man rek la léegi nag bi nga amee ndam xam ne yàlla képp la gëmal ne yàlla mooy dogal nga am saw fit di def li ngay def te bañ cee bàyyi kenn xel ndax askan wi la fal la taxoon ñu fal la mooy loolu li nga daan wax moo tax ñu fal la léegi nag loolee boo ca nekkee boo bëggee fukki mandat wala 20 mandat sax dañ koy am ndax ñoom ñoo la fal kenn fëlu la maanaam bañ ba ci sax maanaam këri diine yi muy président bi di dem di waaxu di dugg ak génn ñi naan ko ñëwoo fii ñii di ko mere yooyu sax mënoon naa ñàkk koo xam ne yow koo yónni mu dem boo déparé nit départ ci télé bi nga wàcce ko télé bi dem kooku yow mën nga yónnee foo bëgg a dem nga yónnee ndax diggante ba ngay demee ci këri diine di fa sukk ka nërëmee ka deme ko ñëw boobu bu fekkonte ne tey jii am na yeneen dossiers yu ko gën a farata yoo xam ne réew mi yëpp ko bokk ndax këru diine ga ngay dem ñoom rek la ñooy la ñeel ndax réew mi am réew nga jiite moo xam ne ay yéefar ngi fi ay jullite ngi fi ñëpp ngi fi yow concentré wul ci seeni soxla te xam ne ñoom ñoo la fal ñooñee ngay dem ci ñoom tey dagg sa ñaari waxtu wala ñetti waxtu temps dafa seer sëñ Tuubaa nee na wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya maal ayaati walaw suwaya xatan faxat li yaamalu saali atan tan fahum in qafalu ñu nekk ci biir bàmmeel yi boo leen laajul lu mu gën a bëgg tey dañ naan dellu adduna donte as ndiir lañ fay def temps ban daan perte te duñ ko jaamu yàlla sax ñu mën ko caa taf ndax buñ ñëwee am dara léegi nag yow fal nan la dossier yi bari na sàcc yaa ngi fi wëreelu ñii fi rey ay nit a ngi wëreelu lépp nga war koo lijjanti bëgg cee boole nag kër gu ne nga sukk fa ñii naan ñëwoo ci man ku yor fukki nit sax di coow ak naan dag maa yemale tas sa normal ndax président ñëpp nga ki yor fukki nit ak ki yor junni nit nga war a yemale comme loolu mënut a nekk nag loolu du ko jërugul boo xasee ba départ ci dara nag na mat na nga dem ci ñëpp ginnaaw am nga jot ba nga xam ne yow ñun laa fal te ñoom bi ñu lay fal bi ñuy damm nit ñi bi ñuy rey nit ñi ñoom ña nga toog fee jàpp seen bopp selanglu faalewul la ban la tëjee nga wéet ca yaag Ousmane Sonko faalewul leen kon boo ñëwee mën ngaa exécuter def li ngay def man nag li ma gën a jaaxal bi mu toogee li mu njëkk a def mooy dialogue gi gën a mag moom la askan wi defal 54% te sax 80% la dañ koo sàcc 54% ñu may Amadou Ba 34% tam am 8%. loolu lépp nga xam ko war a jëfe lii la yàlla jox nga nekk fay layaami boo fi layaami ba yàlla jéppi la yaay yées ndafa ñun nag loolu lan lay bañal ñun ay patriote lañ dañoo bëgg ci boppam lii la nit ñi fale woon nga nekk ci bul xool naan benn mandat duñ la fal benn mandat téeméeri mandat man nañ la ko fal boo nekkee ci li nit ñi bëggoon li nit ñi bëggoon mooy li ngeen daan wax ngeen def ko France giinu fatt ngeen dindi ko seppi sànni ca àll ba bu leen complexe ci kanamam askan wi lañ bëgg jàppal leen seeni sàcc ñu delloo xaalisu réew mi ci réew mi ñu tabaxe koy hôpital tabaxe ko ay stade tabaxe ko ay tëli accident yi wàññeeku dégg lii lañ bëgg waaye nekk fi di layaam yi fu ne ngeen sukk fa fu ne ngeen maslaa fa di jéem a jaay diplomatie yàlla bi mu leen di fal xoolul leen woon diplomatie de yàlla dafa dégager mboolem ku diblo bi ku amoon doole ku amoon kàddu yàlla da ko tàqaleegi yéen ba ëllëg du ne maa la far ba ci maanaam mbootaayu doomi daara yi ñuy wax mu dab te man sax man bokk naa ca ndax doomi daara la doonte xuma naara am na ci ñoo xam ne bokkuñu ci mu dab danoo dabe mu dab ak dabe nag bokkut am na ñu dabe am na ñoo xam ne bu neexee rek ñu ñëw bokk ci kalaasuk imaam Daraame ji bu naqari woon du ngeen leen gis
Barthélemy mi justice condamné na ko ndafa tegoon ci loxoom ndax ñoo bokk benn lobby bi ngeen ñëwee lu tee ngeen yëkkati loola génn ko ci mairie Dakar bi seppi ko sànni ci àll ba tëj ko Bougane Gueye Dany mi di cëppi te xam ne am na lu mu def ba tax muy wax bëgg buñ ko jàppee mu ne politique la lu tee ngeen téye journaliste yi di leen sosal di leen fenal ba ci bu ngeen nomee sax ñu ne mbokk la nomee ak baay ba la nomee ak ndey ja lan moo tee ngeen porte plainte ku leen fenal porte plainte lañ ko ba procureur général bi lan dafiy def Bara Sankaré lu muy def ci postom bi Aliou Sall lu muy wëreelu Mansour Faye waru ko woon a tal bay porte plainte yii yëpp ngeen bàyyi ko di layaami yàlla bu la joxee may la ndax yàlla wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi yusib bihi man yasaa min ibaadihi wa huwa gafuurun rahiim yàlla bu namee ci yow yiw bu la ñëpp wanee gannaaw it da nga amu yiw te yéen ñëpp leen wonoon gannaaw yàlla jàppali leen yàlla ma ngeen wéelu woon bërëgalu leen dara continue leen ci di def li ngeen di def ku ngeen war a jàpp tëj ko tëj leen ko ku ngeen war a fal leen bu leen insister journaliste bu leen fenal jël leen dugal ci kaso bi lii leen sant nguur yàlla du la jox doole ja abal la ca ngay rocci sànni seytaan ki dëgëragut maam Cheikh Ibra Fall am na lu mu waxoon nee na woon doom di root fees li woo di tànqay tuur yow ñi nga lafal nga war a jëfandikoo leen lafal nga yólbatiku naan damay génn ci maanaam magistrat bi ak damay nangam ak xool leen nuñ ko mën a doxalee buñ xoolee nuñ ko doxalee du baax ci yow parce que waa kër Ndafa yi moom lu gënoon buñ sañoon doo ñëw ci pouvoir bi sax kon loo gën a néew doole gënal leen waaw loo gën a néew doole rek gënal leen heureusement ba nga xamee ne sax magistrat yi nee nañ moom nga nekk seen biir moo gën te sax moo gën génn ci ñoom bàyyi leen ñu jubadi bari bay bëgg a dee tàmm jubadi nekk ca ñu baax naam dana ca am nga bàyyi leen ñuy def lu leen neex ëllëg si biir lu ma jariñ ngeen bàyyi Bougane muy wëreelu fii bu ëllëgee mu songu saagi jigéen ñi tijji ca sàcc ca la ca nekk ngeen bàyyi ko muy wëreelu te wóoru woon a wax lii lépp da ngeen ko war a lijjanti yàllaa leen fal kenn falu leen te ngeen bàyyi këri diine yi ngeen topp di sukk président bi bu waree dem fenn na yónnee na yable wërta amul jot gu muy dem di sukk ci fenn ñi ko yónni bari na dossier yi koy xaar bari na amatul jot fu ne mu seeti ko